waaw kay salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Universel Vision yëpp ñu ngi leen di bëggee baax di leen jaajëfal saa su ne dañ koy defee tey nag ñu ñëwaat seen jotaay émission kaay laaj comme ni ñu ko defee saa su ne ànd seeg seen mbokk Alioune Badara Al Amine ñu janoog Oustaz Malick Mbaye boole bu ko defee rek di jaajëfal mbokk internet yëpp rek Oustaz ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki biir réew ak bitim réew ñu ngi leen di boole ab nuyoo ñu ngi leen di ziyaara comme ni mu yelle ak fu ngeen mën a ne yéen ñi bàyyi xel jotaay bi di kaay laaj muy jotaay bu leen seen Universel Vision di may ayu bis bu ne benn yoon ñu di ci jàng sunu wàllu diine suñu digganteeg sunu borom waaye suñu digganteeg sunuy morom ñu di ci ànd ak tabaarakallahu alxaaji Alioune Badara Badiane di taataan ay laajam am yéene ànd ak moom ci ay tontoom incha allah si naali. jërëjëf Oustaz nuyoo bi am na solo bu ko defee rek ñu ngi nuyu ñëpp rek comme ni ko Oustaz waxee di jaajëfal ñëpp bu ko defee Oustaz tey nag laaj yi mi ngi jëm ci wàllu koor Oustaz kii ne dafay laaj weeru koor nga am ci ay bor lu mat weer wala nga am ci ay bor mu takk loolu te ba nga xam ne weeru koor jege si na te mënu kaa fay ci diggante bi Oustaz kooku noonu lan lay fayee boru koor yooyu. baarakallahu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Seydina Alioune Badara ku am boru koor fayu ko ba geneen koor fekk fa bor bi dañ koy laaj yow ndax diggante kooru daaw ga ak kooru ren gi foo ko fi mën a fayee jaar na fi mu ne kay wax dëgg maa ko fayul de waaye mënoon naa koo fay. xam nga bu dee koo xam ne feebar ba ko jàppoon bàyyiwu ko ba koor fekkaat ko fi kooku waxuma ko ndax la ko jàppoon ba mu leb bàyyeegu ko moo tax mënagul a fay. waaye am na koo xam ni ngantal jigéen rek la amoon wala tukki la leboon wala feebar yii ñu yóbbu kër docteur moo ko fi gaaroon waaye boobaak léegi nag fukki weer ak benn tane na fi fayoon fi weer xajoon na fi moo fayul kooku nag la ñuy wax ni ko yow dangaa sàggane fay boru koor comme nag sàggane nga ko ba geneen koor fekk fi bor bi bu ren bi moom ngay woor ba weeram jeex même boo ci amee bor ci bu ren bii bala ngaa fay boru ren fayal boru daaw ya waaye comme sàggante moo fi bàyyi bor bi ba heure bi dañ lay teg daan bu toll ne bis boo fay di nga génne ci sa poos ci sa wërsëg lu regg ab sàmbeen loo xam ne dana ci mën a am ab ndékki mbaa mu mën caa amub añ mbaa mu mën caa amub reer loolu la ñuy wax mudd nga génnee ci sa wërsëg lu mën a regg miskiin nga jox ko bis boo fay rek ca boru daaw ya day ànd ak sanction bi da ngay génnee ci sa wërsëg bu doon ci sunu CFA bi boo amee 1000 francs mën na ko nga jox ko benn miskiin loolu mooy sanction bi nga xam ne moom lañ lay teg ndax lan da ngaa sàggane fay boru koor da nga koy fay wax naa la ko waaye bis boo fay da nga ciy teg amandub joxe 1000 francs muy ab mudd booy jox miskiin wallahu taala ala wa alam. jërëjëf Oustaz leer gi am na solo Oustaz ñu ñëwaat ba léegi ci weeru koor Oustaz nee na kii nee na day laaj bëccëgu weeru koor nga xam ci ñu sottee ndox ba nga jugaat nee na ba xam sa koor day yàq wala da ngay continuer woor. si naalin bëccëgu weeru koor nga xëyaale koor jant sowagul nga ximmi koo woo ba jant so bis boobu dañ naan la dangaa dog danga koy fay nga ne man lekkuma fi di naanuma fi di ñu ne la waaye da nga fee teqali kook sa sago te sago soosu daa bokk ci liy tax koor gi wér wala aqlu fi awwalihi sartul wujub ki xamatul fu mu ne xamatul ci lum ne bu la ma see dal di nga ko xamatoo foo ne mën ngaa xamee ndakaaru ximmi ko Tivaouane Pël naan maa woon fan laa jaar ba ak si fii kooku loolu dafa dog kooram bis boobu bis bu muy fay la gis nga bu fekkoon ni loolu du dog koor am na feebar yoo xam ni ku mu dal
am na bërëb bu ñu lay yóbbu ci ruq hôpital ya ñu tuddee ko réanimation ku ñu fa yóbbu daanaka dañ lay bàyyi ngay nelaw rek weer wi feeñ nga tàbbal sa yéene yi fas naa yéene woor weer wi yëpp feebar boobu daaneel la ñu yóbbu la foofa fa ñuy nelawee nga nelaw ba ñu wari lekkoo fi naanoo fi kooku du ni woor naa de ndax lekkoo fi naanoo fi rek déedéet dañ naan laa wóoroo de ndax àndoo woon ak sa sago kon kii mu dal ci bëccëgu tey bii itam dañ ko naan comme jant soogul nga xëm fi saa boo ximmee xamal ni bisa ngoog boo xam ni booy fay la wallahu taala ala wa alam. jërëjëf Oustaz kii nee na dafay laaj weeru koor feeñ nga war a xëy suba woor nee na nan ngay duggee ci weeru koor gi nan ngay fase yéene woor. bis boo yëgee ni weer wi feeñ na te kon xëy koor jot na li nga ciy duggee mooy sellal sa xol tabbal sa yéene jooju faw weer wi feeñ na nga am information bi ba pare mais yéene jooju faw nga dugal ko balaa fajar di jot yéene jooju nag danga naan fas naa yéene woor weer wi lépp nga am intention wu fas ngaa yéene def sa benn ponk ci juróomi ponki lislaam yi te mooy koor te koor mooy fi fajar di xaree ba fi jant bi di sowee bëccëg bi doo fi lekk doo fi naan doo fi wéttalanteeg soxna si diiran bëccëg bi loolu nga di ko def diiran weer wi loolu nga am yéene ay ca loolu farata la ci koor gi noonu ngay waajee ngir tàbbi ci boo tàbbalee yéene jooju rek bu fajar jotee rek ay ca sa koor démarré na ba jant bi di so nga am benn fan boo xëyee amaat ñaari fan ba weer wi di jeex bu fekkee ni nag da nga ni fas naa yéene woor suba rek d'accord suba mën ngaa woor ci sa yéene bii mais suba faw nga yéene wàdde pour woor gannaaw suba kon li gën gàtt gën yomb mooy amal yéene fas naa yéene woor weer wi yépp loolu la téere ba ni wa niyatun benn yéene rek takfi lima tatabu'u yajibu illa inna fahu mani'u wallahu taala ala wa alam sayyidina ali. jërëjëf Oustaz ci leeral gi am na solo Oustaz kii nee na weeru koor kan la war ak kan la wàcc. woor weeru koor ki mi war sayyidina ali mooy mukallaf mi su ma nee mukallaf mi kon ku matagul mukallaf sa koor warul dañ taamu nag nga di ko def ndax di ko entraîner waale waaye boo nee wóoruma itam doo ci am benn daan nag mooy sunu doom yu ndaw yi nga xam ni léeg-léeg ñu wóor ba digg bëccëg naan fi mu ndox maa ñu macc fi tàngal mbaa ñu añ ba suur boo leen ne waaw naka koor gi ñu la waa papa te di damaa woor moo ne sànq lañ doon ma càdde loolu dañ koy tàmmal xale yi waaye warul leen kan la war mukallaf mi muy benn mukallaf man mu góor maag mu jigéen ma bu fekkee ni jigéen ja nekkul di gis dereeti mbaax mbaa dereeti wasin jigéen ji toll foofu ci étape boobu moom koor gi waru ko bu forcé woor wérul bàyyi ba set ci deret ji set ci dereeti wasin kooku mu mën a woor dégg nga ko waaye itam koor warul kiy tukki bu mat tukki wàññi julli tukki boo xam ni distance bi mat na 84 kilomètres tukki moomu nga am yéene départ balaa fajar tukki moomu nga am yéene suba moom duma woor bëccëg boobu nga xam ne yaa ngi ci tukki bi woor ko waru la boo ko wóorul doo ci am benn daan waaye nag bor la bopp booy fay la aywa koor kan la war koo xam ni am na wér am na ak wér koo xam ni wérul koor waru ko ñi wérul di ñaar am na kook li ko dal nii luñ mën a faj la amaana mu wér kooku dañ ko naan lebal faju boo wéree fay aywa am na koo xam ne li ko dal nii du wér de suñ xam kum dal ku wér yooyu bu ñu koy tudd màggat lañ ci tudd màggat xam nga màggat li ko dal noonu du wér kanam la jëm waaye du wér kooku koor waru ko ku am feebar bu mel noonu nga xam ne li ko dal nii du wér yaakaarul mu wér kooku koor gi waru ko waaye sopp nañ ci moom bis bu nit ñi woor
moom na joxe ndogu bis bu nit ñi woor sopp nañ ci moom na joxe ndogu foofu nag naa ci profité am na ñooñ dañoo jiital joxe ndogu gi ci koor gi te ki war a joxe ndogu ndax dañ koo sopp mooy ki nga xam ne mënut a woor de ndax li ko dal nii feebar la bu dul wér kooku lañ naan ngir gañe dara ci aw yiw ci koor gi mënoo woor fexeel ku woor rek nga jox ko mu ndogu waaye nga mën a woor nga lànk ni doo woor bëgg a rey nit ñi ci jox leen ndogu defoo dara wallahu taala ala wa aalam. jërëjëf Oustaz am na solo loolu moo nekkoon question yi xam naa nag bu ko defee rek incha allahu taala xam naa ne fayeen yeeg juufeen gi weer koor gaa ngi jub si ngeen fas yéene wóor rek incha allah bu ko defee rek Oustaz ñu ngi la jaajëfal leer gi am na solo bu ko defee rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yëpp. barakallahu sidina Alioune jaajëfal mboolem téléspectateurs yi bàyyi xel jotaay bi incha allahu taala weer waa ngi noonu di ñëw yàlla na ak seeg jàmm fekk ñu fekk jàmm yàlla yombal ñu kattan ak wér guñ ko mën a matal farata yi def yu bare ci naafile yi dana mel ne lu diis ci bakkan dana mel ne luñ tàmmul woon ndorte gi mën naa xaw a wex xatt ci bakkan waaye du yàgg dara weer rek la ñëpp delluwaat ci fu ñu maree sëgg naan fu ñu xiifee ut mburoog lu koy niinal waaye ñu xam ni bakkan moomu la yàlla bëgg ñu yar ko yar gu toll ne moom bakkan daa bëgg a dox suñu digganteeg yàlla yàlla xam ni lim nuy sant lu bare buñ ko deful bakkan moom moo tax lu bare ci yi ñu yàlla di tere buñ ca sëggee ba léegi bakkan moom moo tax yàlla bëgg bakkan moomu ñu yar ko teg ko palaasam te daa bokk ci li gën a mën a yar bakkan mooy di xiif yàlla boole xiif ci ponki lislaam yi kon koor yiw la woo xam ni tabaarakallahu noonu mu mettee noonu la baree aw yiw yàlla indi ko ci jàmm mu fekk ñu ci jàmm ñu matal farata yi daf yu bari ci naafile yi wallahu taala huwa al muwaffiqu wa sawaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaajëf Oustaz ñu ngi lay jaajëfal leer yi am na solo yéen yàlla yokk xam-xam bi wéral cër yi di jaajëfal suñu mbokk internet yëpp rek incha allahu taala mi ngi noonu koor gaa ngi ñëw yàlla def ñu fekk ak jàmm barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ñëpp di jaajëfal DG Xaasim Diop di wax ni émission baa ngoog beneen numéro incha allahu taala. V Universel Vision.